asalaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jàmm Sen Sport 221 UEFA Champions League li nga xam ne mooy quart de finale taxaw na match yu neex la ñu daal di gis gannaaw bi ñu ndar keppe tey jii li nga xam ne moo aju ci lii di huitième de finale yooyu lee bu ñu xoolee nag match yi résultat yi ni ñu daal di ci ñëw rapidement Liverpool dal dinay wulli Galatasaray bi nga xam ne dégg nga maam da ko doon këll-këlee ci li nga xam ne mooy Ligue des champions bi dóor ko ñaari yoon ci li nga xam ne mooy saison pleine bile tey jii foofu la ci Anfield doyul da koo dóor 4-0 gannaaw bi mu ko dóoree woon kon 1-0 ci li nga xam ne mooy match aller bi ci huitième de finale yi voilà kon ñu gis ne Liverpool daal dina jël revanche am ndax éliminé nag Galatasaray voilà lu toll ci ñeent bal ci dara ki nga xam ne nag moom la ñuy wax Szoboszlai moo marqué benn ki nga xam ne moom la ñuy wax Ekitike dugal na ak kii di Gravenberch waaye itam Mohamed Salah loolu mooy 4 buts yi Liverpool daal di dugal 4 buteurs la ñu am muy ndam loo xam ne jamono bi gën nañu dégg nga maam yeesal seen yaakaar ci lii di Ligue des champions bile léegi nag ñu gis ne ñi nga xam ne ñooy anglais yi benn équipe la ñu jàll tey ji leen ndax am na yeneen équipe yoo xam ne joué nañu waaye dañoo toog bokk nañu Tottenham bi nga xam ne moom dañoo gis ne ñi di waa Atlético de Madrid da koo daal di éliminé Tottenham nag moo daal di dóor mais dafa dóor toog ndax la mu dóor doyul dañoo gis ca match aller ba mu jëloon li nga xam ne mooy bit yu takku 5-2 la ñu ko dóoroon tey nag moom mu daal di dóor 3-2 voilà moom daal dinay góorgóorlu dëgg fas jom Tottenham tey ji daal dinay dóor li nga xam ne mooy score bu toll ci ñetti bal ci ñaar Colomboani ak ki nga xam ne mooy Xavi Simons ñoo marqué bit yi Xavi Simons am na ab doublé voilà loolu mooy li nga xam ne mooy bit yi ci jongante googu li bu dee côté ñii di waa Atlético de Madrid ki nga xam ne moom la ñuy wax Julián Alvarez ak Hanko ñoo marqué bit yooyu léegi nag kon ñu gis ne Atlético de Madrid dafa dégg maam ñàkk match ba waaye itam daal di jàll Tottenham bu Pape Matar Sarr éliminé nañ ko kon ñu gis ne suñu gaynde tey jii neex la wuñu ki nga xam ne mooy Pape Matar Sarr toog na waaye itam Ismail Jacobs moom itam daal dinay toog loolu mu ngi aju ci li nga xam ne mooy Ligue des champions léegi kon suñu xoolee li nga xam ne mooy aggregate voilà li anglais wax aggregate maanaam daal suñu cumulé li nga xam ne mooy aller ak retour yi dañoo gis ne résultat bi 7-5 la loolu li ñu ciy jàngee mooy Tottenham dëgg-dëgg góorgóorlu nañu tey ji fas dañ jom juróomi bal daal dinañu koy am kon ci match aller bi ak retour bi contre Atlético de Madrid bi nga xam ne ci aller ba xaw na koo rey waaye tey ji dañoo dëggal seen bopp foofu la ci Angleterre fexe ba gagné waaye itam daal di toog waaye ñu gis na tam ñii di waa Bayern Munich joué na dal di door Atalanta lu toll ci ñeent bal ci benn kon mu mel ni Bayern Munich moom voilà dafa dal di dégg nga maam ëpp doole lool équipe boobu di Atalanta aller ak retour la ko dal di door voilà mu mel ni fukki bali kon mat na aller ba 6 la woon tey ji mu dal di dugal li nga xam ne mooy 4 kon da ngay gis ne Bayern Munich dëgg-dëgg voilà am na doole lool tey li nga xamante ni mooy ëpp doole gi mu ko ëpp doole wan na ko match bi tey bi nag ñu gis ne kii di Harry Kane moo ci amal ab doublé gannaaw bi mu jógee ci blessure waaye ki nga xam ne moom la ñu wax Lennart Carl marqué na benn ak kooku ñuy wax Luis Diaz loolu mooy bit yi voilà ñu gis ne côté ñi di waa Atalanta nag kii ñuy wax Samar Desch moo marqué bit bi nga xam ne tey ji am nañu ko léegi kon ñu gis ne Bayern Munich moom aw yoonam leer na nañ ndax dafa dóor aller dóor retour comme ni ma leen ko waxee marqué fukki bal ci ñaari match loolu boo ko gisee da nga xam ne équipe bi moom doole dëgg lay doxantoo xam ngeen ne allemand yi moom képp koo xam ne mën nañ la du ñu la yëram fekk match baa ngi daw fekk ñu ngi mën a dugal dañuy dugal loolu nag tey ji feeñaat na encore ci match bi mu mel ni huitième de finale mooy équipe bi ci ëpp lu mu ci dugal ay bit ñoom waa Bayern Munich waaye nag match yi yëpp lu ko jiitu fekk na ñi nga xamante ne ñoo di waa Barcelone moom daal di football ca ngoon moom mooy équipe bi njëkk a football sax waaye daal di jàpp équipe bi nga xam ne mooy Newcastle United daal di koy wulli ba mu tëdd juróom ñaari bal ci ñaar la ko daal di dóor muy match boo xam ne bi ñu joué premier mi-temps bi jàppoon nañu ne wala xëy na ay prolongation wala penalty moo leen di tàqale ndax kat Newcastle United dafa ñëw Barça fu mu dugalee rek Newcastle dégg nga maam daal di ñëw dugal voilà maanaam lu gaay wàqi rek mu daal di koy suul ñaaw mooy njëkk a dugal Elanga ñëw égaliser ñu gis na kii di Bernal daal di dugalaat ki nga xam ne moom la ñu wax Elanga daal di ñëw encore égaliser muy 2 partout waaye laataa ñu dem ci mi-temps bi nag ñu am penalty kooku di Yamal daal di koy dugal bi ñu dellu see nag ci deuxième mi-temps bi mu mel nii dañu leen xabtal ñoom waa Barcelone wala boog xëy na Newcastle ba ñoo daal di bàyyi ndeku en tout cas doole ji ñu indi ci deuxième mi-temps bi Newcastle attanu ko woon benn yoon ñu gis kii di Fermin Lopez daal di dugal Lewandowski amal ab doublé Rafinha moom itam daal di dolli ci la mu dugaloon muy 2 bi yoo xam ne am na ko kon Rafinha tey ji 2 buts ak 2 passes décisives la am kon moom mooy joueur bi gën a ràññee ko ci match bi mooy homme du match Rafinha 4 buts ci tànkam ci benn match dugal ñaar def it li nga xam ne mooy ñaari passe décisif jamono bii ñuy waxe kenn kooku di Rafinha mën nañu jàpp ne xëy na moo war a mën a nekk li nga xam ne mooy player of the week maanaam joueur de la semaine ndax gis nañu ne li nga xam ne jot na ko def ci semaine bi kat amul keneen ku ko def dugal na ñaar def na it li nga xam ne mooy ñaari passe décisif léegi kon ñu gis ne Barcelone 7-2 la dal di dóor équipe boobu di Newcastle United juróom ñaari bal ci ñaar Newcastle rëcc nañu li ñu doon demee kon foofu la di Espagne gannaaw bi ñu dëggalee woon seen bopp foofu la ci seen dëkk fexe ba am match nul waaye tey jii doyul
léegi nag mu mel ni Barcelone moom équipe la boo xam ne dafa aay lool ci anglais yi bu leen recevoir rawatina coach anglais yi coach anglais yi ndax tey jii dañoo gis ne ki nga xam ne moom la ñuy wax Eddie Howe bi nga xam ne moo yóbboon Newcastle foofu la ca Camp Nou voilà dafa mel ni moom place ki nga xam ne moom la ñuy wax Gary Neville lañ ko daal di jox ndax bu ñu fàttale ko Gary Neville nekk coach anglais bi nga xam ne yoroon na fi Valence ci atum 2016 dégg nga moom dafa demoon Camp Nou dal di yóbbu Valence foofu ba mu ne Barça dal di koy dóor 7-0 muy défaite boo xam ne ba tey ji xëy na ñu ngi koy fàttaliku depuis boobu ba léegi nag amul beneen coach anglais boo xam ne yóbbu na équipe foofu la ca Camp Nou Eddie Howe nag moom moo am fitu dal di yóbbu Newcastle foofu la waaye gis nga moom itam dal nañ koy jox li nga xam ne mooy juróom-ñaari bal moom itam mu yóbbu xëy na moom sax fexe na am ñaari bal waaye seet yi moom dal dinay mat kon ñaari coach anglais yi mujjee foofu la ca Camp Nou ku ci nekk dal dinay jël li nga xam ne mooy 7 but man li may laajte question la nag damay laajte kan ngeen jàpp ne mooy coach anglais bi gën a xarañ ku ko ci xam nga wax ma voilà coach boo xam ne anglais la ba noppi xarañ lool di def jaloor yu am solo voilà koo ko ci xam rek mën nga ma wax man jàpp naa ne Eddie Howe mii jël juróom-ñaari bali sax jàmbaar la bu ngeen seetloo nag Angleterre bari na équipe yu mag waaye su ngeen bàyyi xel jaloore yee ñu fay def li ëpp ci équipe ya koy def seeni coach ay étranger lañu ay espagnol ngay gis wala ay portugais jóge ci yeneen dëkk wala dal di ñëw jël équipe bu anglais yooyu di fa def jaloore yu am solo mais coach anglais buy toj daal bëgg naa ko xam donte day gis nañu ay jeunes entraîneur ku ci mel ay Lampard wala ay Steven Gerrard gars yi ñu ngi góorgóorlu mais ñi nga xam ne ñoom lañ doon gën a ràññee daanaka du ñuy génn foofu la di Angleterre te nag li nga xam ne moom la ñuy am ay trophée sax bëriwul bañ nañ ko ba léegi seen équipe nationale ba sax ab étranger moo ko yor muy allemand bi ñuy wax Thomas Tuchel waaye daal li moom question la xëy na sama xam-xam dese naa yaatu ci côté boobu coach anglais yi ngeen xam kan moo ci gën a aay xam mën nga ma wax ci commentaire kon mu ngi noonu Eddie Howe jël na juróom-ñaari balam comme nañ ko defee woon Gary Neville foofu la ca Camp Nou saa yërëma ko ndax tey ji da ko yokk li nga xam ne xëy na mooy motivation gannaaw match nul bi mu amoon ca aller ba mu mel ni kii da ko bëgg a yëpp mu dal di koy jaay doole dal di koy dóor yu métti yooyu la ci loolu nag comme ni ma leen ko waxee Rafinha double na Lewandowski double na léegi nag Lewandowski li nga xam ne moom la dugal tey ji lu mu ko yóbbee mooy mu dal di dugg ci li nga xam ne mooy record bu bees fi mu ne nii dal dinay marqué contre 41 équipe ci li nga xam ne mooy Ligue des champions bi voilà moom Lewandowski lu toll ci ñeent fukki équipe ak benn yi wute dal dinay marqué contre ñoom ci Ligue des champions beneen bi mooy moom Lewandowski jamono bi mooy jour bi gën a màggat boo xam ne dal dinay marqué ay but ci li nga xam ne moom la ñuy wax phase élimination direct ci Ligue des champions ndax bu ñu xoolee li nga xam ne moom la am ci at mu ngi toll ci fanweer ak juróom-ñaar maanaam 37 ans yu tegal 209 jours maanaam des na tuuti rek yàggatul dara mu am li nga xam ne mooy 38 ans mu marqué ci li nga xam ne mooy phase élimination direct ci Ligue des champions moo tax moo nekk oldest player koo xam ne score na ci li nga xam ne mooy knock out game ci li nga xam ne mooy at yi nga xam ne daal dina koy am waaye ci wàllum Ligue des champions moom kooku de Robert Lewandowski leneen loo xam ne it daal nañ koy seetlu ci ngoonu tey jii mooy kii di Harry Kane dugalkat bu mag bi dafa marqué li nga xam ne mooy 50e bitam ci Ligue des champions waaye Mohamed Salah moom itam marqué 50e bitam ci Ligue des champions kon ñoom ñaar ñëpp ci genn marax ci nekk daal dinay am li nga xam ne mooy juróom fukkeeli balam ci li nga xam ne mooy wàllum Ligue des champions voilà loolu am na solo dellu si Harry Kane nag baax na lool ci Bayern waaye xëy na ñun Sénégalais enragé wuñu ndax tax na kii di Jackson delluwaat na ci banc bi tey nag dal nay dugg voilà laata match bi jeex dugg na remplacer Harry Kane waaye nag xam ngeen ne fekk Harry Kane mu ngi fi di wér voilà Jackson moom chance am bëreetul te commencé woon nag di dugal ay bal ci bés yi xam ne weesu na ko en tout cas mu ngi noonu Bayern Munich wane na doole joo xam ne day képp ku ko war a am ci li nga xam ne mooy quart de finale yi ñu bëri dinañ la tiital waaye nag ñu gis ne kii mu am nag dama jàpp ne xëy na li nga xam ne mooy tiitaange gi dina toxu ci geneen wàll ndax kat Bayern Munich ak li muy mën a dóor ak li muy mën a dugal but yu bëri yëpp voilà mel na ni équipe bi mu war a am muy Real Madrid voilà bokkul ci ñi nga xam ne kon yàpp na leen léegi ñu gis ne li nga xam ne mooy lii di quart de finale yi la daal di tëddee Paris Saint-Germain mooy jouer contre Liverpool voilà ñu gis na nag ñaari équipe yooyu la bi ñu mujjee football rek yàggul te it suñu xoolee seen ak daje voilà taxul koo bari lool ci li nga xam ne mooy wàllum Ligue des champions voilà waaye ñu gis ne ñoom ñaar ñoo war a daje kii de Real Madrid moom comme ni ma leen ko waxee war a jouer contre Bayern Munich mooy ñaari équipe yoo xam ne suñu bàyyi xel voilà Bayern Munich ak lu doore ji bëri at yi fu mu tase ak Real Madrid Real da koy éliminer ndax yàggul rek bi nga xam ne ci la ko mujjee éliminer mujjubul daaw jég la woon mooy Ligue des champions bi Real Madrid mujj ni le voilà ñu gis ne kon ñii di waa Real dafa jekkoon lool ci yooyu jamono ñii di waa Bayern Munich boo éliminé woon gannaaw bi nga xam ne dafa match nul ak moom ca li nga xam ne mooy aller ba ci dëkkam voilà daal di koy recevoir dóor ko mu mel ni Real Madrid ak Bayern Munich bu ñu doon xool seen taarix ci li nga xam ne mooy wàllum Ligue des champions bi wala boog mën nañ yéem rek ci match yi mujj yi voilà li nga xam ne mooy juróom-ñetti match yi nga xam ne mujjee nañ ko football Real daf ci am li nga xam ne mooy 6 victoire Bayern Munich am ci li nga xam ne mooy 2 match nul
maanaam Bayern Munich ba mu gëjee dóor équipe bi nga xam ne mooy Real Madrid ci Ligue des Champions dafa yàgg bu dee maa ngi fàttaleku bu baax yaakaar naa 2012 la woon 2012 voilà ci match boo xam ne fa mu mujjee woon mooy penalty ndax ñi di waa Real Madrid Bayern da ko dóoroon ca aller ba foofu la ca Allemagne retour 2-1 retour ba Real daal di koy dóor 2-1 ñu dem ci penalty Bayern daal di koy gagné yaakaar naa noonu la demee woon voilà depuis boobu ba léegi nag fu ñu dajee ci li nga xam ne mooy Ligue des Champions Real da koy wàccee ndax daje nañu ci li nga xam ne mooy atum 2014 Real Madrid moo ko daal di éliminé gannaaw bi ma ko dóoree aller ak tour Real moo dóoroon aller ak retour ñi di waa Bayern Munich gannaaw gi dajewaat nañu ci atum li nga xam ne mooy 2017 voilà ñi di waa Real da ko dóoraat encore aller ak retour ba tey ci wàllum Ligue des Champions la woon bi ñu dajee nag ci li nga xam ne mooy atum 2018 foofu dañoo gis ne dañoo match nul benn match bi voilà Real Madrid daal di dóor li nga xam ne mooy benn bi ñu dajee bu mujj bi ci atum li nga xam ne mooy 2024 bi le ñu match nul benn bi Real Madrid daal di dóor beneen bi kon da ngay gis ne maanaam juróom-ñetti yoon yu ñu mujjee dajee diggante 2014 ak léegi Real Madrid moo ci am 6 victoires Bayern Munich 2 match nul la ci am 0 victoire kon loolu dafay wane ne dëgg-dëgg équipe la boo xam ne yar na lool ñi di waa Bayern Munich waaye ndax fi mu ne nii jamono bii ngeen gis ne équipe bi nga xam ne mooy Bayern Munich dafa jëlaat doole am attaquant bu am doole comme Harry Kane voilà ak Real Madrid bii ngay gis nga xamante ni moom kat dañoo gis ne diggante daaw ak ren dafay jóg ak daanu ndax jàpp ngeen ne mën na jaar fa mu doon jaar wala Bayern Munich ren jàpp ngeen ne maanaam dina jël revanche am ci kanamu Real loolu maa ngi ciy xaar seen gis-gis en tout cas match la boo xam ne dina métti lool ndax yi di Real Madrid fan yi moom itam daa mel ni ko commencé jëlaat confiance waaye Bayern Munich moom it amul benn yërmande ndax ku gis ni mu def Atalanta li nga xam ne keneen ku dajeek moom am nga xëy waaye itam am nga ngont lu mat sëkk léegi ñu gis ne yeneen match yi nii la daal di tëddee Barcelone mu ngi joué contre Atlético de Madrid foofu nag moom dañuy gis ne ñaari équipe lañ yoo xam ne miinante dañu nax ñoo bokk benn championnat derby la voilà derby la boo xam ne mën nañu ko jàpp ndax ñaari équipe bu espagnol la kon waaye nag xëy na li ñu daje Ligue des Champions bariwul voilà bi ñu mujjee daje ci Ligue des Champions yàgg na est-ce que jegewul fukki at ma jëmul 2016 la woon voilà ñu gis ne ca jamono boobu ñi di waa Atlético de Madrid ñoo éliminé woon Barcelone daal di dem ci li nga xam ne mooy final ba yéen a ngi fàttaliku Atlético de Madrid moo éliminé woon Barcelone ci jamono boobule voilà kon ñu gis ne ñu mel na ni ñi di waa Atlético moo am li nga xam ne mooy opposant bi maanaam moo ne ci kaw ñi di waa Barcelone ci wàllum Ligue des Champions ndax Atlético de Madrid moo am li nga xam ne mooy 2 victoires Barcelone am li nga xam ne mooy benn victoire ak benn match nul voilà su ma jumul loolu mooy 4 li nga xam ne mooy match yi ñu mujjee daje diggante 2014 ak léegi voilà mooy ñeent match yi nga xam ne Barça joué na ko ak Atlético de Madrid ci wàllum Ligue des Champions Atlético de Madrid moo ci am li nga xam ne mooy ñaari victoire voilà ñi waa Barça dal di ci am li nga xam ne mooy benn victoire waaye itam benn match nul waaye ñaari équipe la yoo xam ne xam ngeen li ñuy dajee bëri na waaye ndax ñoo bokk benn championnat gis ngeen bu yàggul dara nii Atlético de Madrid dafa éliminé Barcelone ci li nga xam ne mooy wàllum coupe donte ne yabul Barcelone xëy na léeg-léeg ñu daje ci wàllum championnat mu dal di koy defaral waaye mel ni commencé na koy ñeme donte ne match retour bi ñu mujjee football bu yàggul Barça dal na koy wan li nga xam ne mooy biddiw ba cëg waaye dóor yi ma ko dóor doyul woon ndax dañ ko jekk woon ci aller ba en tout cas boobu it match lay doon boo xamante ni maanaam derby la xasu nag daa bëri Barcelone dina ko wan ne carrément yow dina nekkoo koo xam ne maanaam da nga yittoo xëy na trophée bii di Ligue des Champions voilà toog na fukki at yi ma koy jëlal mu ñëm waa Barcelone ñaareel bi Atlético de Madrid xeeñ ko li nga xam ne mooy coupe loolu yëpp Barça dina ko footballaale ngir jëlaale li nga xam ne mooy revanche moom itam jéem ko éliminer ci li nga xam ne mooy compétition bi la donte ne du yomb ci moom benn yoon ndax Atlético de Madrid itam bu ñuy bàyyi xel équipe la ñu yor boo xam ne jamono bi le ñu xarañ ñoo ci nekk du xeex rek lañ mën mais am nañu boy yu garaaw yu mën a football waaye itam jeu bu gaaw am nañu ko maanaam kay benn problème lañ am mooy jouer gagné match aller retour maanaam ñoom bu ñu jouer match aller ba gagné ko retour moom dañ koy négocier loolu nag nekk na loo xam ne gëm naa ne bii pas bu ñu ko defee mën na bañ a jàll lii rek ay problème Atlético léegi nag beneen match moo ci des muy diggante Arsenal ak Sporting ñu jàpp ne xëy na mooy match bi ci gën a nooy Arsenal moom amul jafe-jafe ci li nga xam ne mooy compétition bi le ndax équipe yi ñu koy jox moo leen ëpp doole Sporting nag gis nañ ko démb mu def ngandi match comme ni la ko waxee mooy éliminé Bodo bi doon lakkal gars yi waaye Bodo nag du Arsenal kon foofu jàpp nañ ne Arsenal mooy favori voilà ci kaw ñii di waa Sporting te jàpp nañ ne sax mooy équipe boo xam ne war na mën a jàll ci li mooy kanamam facilement ndax bi ñu mujjee dajee sax ñii di waa Arsenal ñoo ko mujjoon dóor li nga xam ne mooy juróomi bal ci benn voilà loolu daaw jég la 5-1 la ko Arsenal dóoroon mooy daje mujj bu ñu mujjee am ci li nga xam ne mooy Ligue des Champions kon dañuy jàpp ne voilà ñi nga xamante ñoo di waa Arsenal kon am nañu li nga xam ne mooy chance bu bëree bëri ngir daal di jàll léegi nag ñu gis ne li nga xam ne mooy mbir yi xëy na ñëwaat ci match yi bu kii génnee kii lay am xëy na mën na teel tuuti waaye nag comme boo yoon yi bokkuñu dañuy gis ne Liverpool Paris Saint-Germain képp ku ci génn moo war a daje ak Real Madrid wala Bayern Munich képp ku fa génn maanaam ñi ñoo bokk yoon Arsenal ak ñi di waa Sporting képp ku ci génn war a am ñi nga xam ne ñoo di waa Atlético de Madrid wala bokk FC Barcelone maanaam Barcelone Atlético Sporting Arsenal ñoo bokk yoon dañuy daje seen biir Paris Saint-Germain Liverpool Real Madrid ak Bayern Munich ñoo bokk yoon foofu nag jàpp naa ne moo gën a métti ndax champion d'Europe fa la nekk mooy ñii di waa Paris Saint-Germain Bayern Munich borom doole ji fa la nekk
Real Madrid muy équipe bi gën a yàpp Ligue des champions ëpp lu mu ko gagné fa la nekk waaye Liverpool bi nga xam ne mooy équipe bi ëpp lu mu gagné ay Ligue des champions foofu la ci Angleterre moom itam fa la nekk. ñu bàyyi loolu dal di jàll ci leneen ki nga xam ne mooy Thibaut Courtois dafa am blessure xam ngeen keroog match bi Real doon am seen diggante ak Manchester City mu dal di génn nag blessure boobu nag tey ji dal nañuy def li nga xam ne mooy test yu njëkk yi njàqara nag la dal di indi ndax dafa wane ne moom kii di Thibaut Courtois dafa am blessure te blessure bi nga xam ne moom lañ jàpp ne am na ko voilà bu fekkee ne dégg maam test yi ñu war a amalaat suba dëggal na ko moom dina wuutee li nga xam ne mooy derby bi nga xam ne Real war na ko am diggante ak Atlético de Madrid ci week-end bile waaye itam li nga xam ne mooy quart de finale Ligue des champions bi war a dox seen diggante ak Bayern Munich waaye nag kayiti xibaar bi daf ñu xamal ne suba dinañu amalaat yeneen i test ngir gën a am lu wóor ci ne gaañu-gaañu bi ñuy yort moom la te bu fekkee ne noonu la dal di demee comme ni ma leen ko waxee dina wuute match yi rëy yi nga xam ne ñu ngi leen koy wax muy diggante ak Atlético de Madrid nga xam ne ale ba Atlético da ko jekkoon dóor ko dóor mitti voilà bii moom dina ko wuutee jàpp nañ loolu bu fekkente nag ba léegi test yi dëgër na maanaam wane na ne lii di blessure bi dëggu la dina wuute li nga xam ne mooy quart de finale contre Bayern Munich. Fédération sénégalaise de football gannaaw coow li nga xam ne topp na leen fan yi muy nag ñi waa Maroc gi bëgg a foqati seen coupe bi voilà ñoom nag dinañu def li nga xam ne mooy benn point de presse ni ki suba bu ñu sukkandikoo ci taskatu xibaar maanaam dina jënoo taskatu xibaar yi daal loolu nag muy xew bu benn waxtu jotee suba ci alxames ji voilà su ko defee ñu daal di kon jënoo taskatu xibaar yi wala boog ak sénégalais yi wax leen li nga xam ne moom la mbir mi daal di tëddee ak li nga xam ne xëy na loolu la ñu bëgg a def ndax dinañu def appel loolu moom annoncé nañu ko waaye xëy na li nga xam ne moo xew lépp bëgg nañu ko leeral askan wi en tout cas dinañu teewlu loolu nga xam ne kon dinañu ko daal di gaaral ni ki suba incha allah benn waxtu jotee lay doon invité nañu nag li nga xam ne mooy taskatu xibaar yi bu loolu weesoo ay waxtu gannaaw ga Pape Thiaw dina publier ab listam Pape Thiaw mi nga xam ne mooy coach Lions yi war a jouer ñaari match suñu diggante ak Pérou lay doon la 28 ak 31 contre ñi di waaw Gambie muy match yu am solo ci li nga xam ne mooy wàccaay coupe du monde bi lee gaynde ya cee war a teew voilà dinañu leen xam ni ki suba ci ngoon bu 16h jotee maanaam ñeenti waxtu bu ñu sukkandekoo ci taskatu xibaar yi voilà muy match yoo xam ne nag fan yi doon ngeen dégg ay tour ñu naan ay kini moo la ñu wax Nobel Mendy dana teew ñu ngi doon wax ay Malang Sarr am na daal ay tour yu ñu doon dégg waaye ëllëg dina leer incha allah bu ñu yeggee ci loolu lay Pape Thiaw dina biral ab listam xam ana kan ak kan ñoo teew ca mbir moomu lee gars yi loolu la fi gënoon fës leen topp Sen Sport 221